li tey bi nag mooy nan la ñuy fexe ba gàncax gi bi muy nekk ci diggu dooleem mu bañ a ñàkk ferñeent yi koy tax a màgg. xam ngeen ni kon gàncax gu mel ni tamaate carotte kaani ak yu demee noonu dañuy soxla am ferñeent yu doy ci jamono ji ñu ko soxlee ngir ñu mën a màgg boo xam ni dafa maasee diggu doomu. bu ko defee nag soo nekkee ci saison des pluies maanaam ci nawet bi ferñeent yooyu lu ci bari ndox mi day daw ak moom yóbbu ko mu rot ba nga xam ne gàncax gi du ko mën a jëriñoo wala boog mu am situation boo xam ne blocage la day cangloo ferñeent yooyu ba nga xam ne gàncax gi du ko mën a jëriñoo. mandarga yi nag lii la lii nuroog sidit ci xob bi moom mooy soppi gu jóge ci vert dem jaune foofu nag li koy waral mooy ferñeentum magnésium lay ñàkk. wala boobu ñu gis ni ren ba la mu waree tàlliku fireeku demeewul noonu kon loolu moom dañuy xam ne phosphore la ñàkk. wala boog doom yi ñu gis ni màgguñu màgg bu rafet foofu day mel ni day ñàkk ferñeentum calcium wala boor. li ñu war a def kan mooy indi engrais foliaire boo xam ni indi na NPK azote phosphore potassium ak ferñeent yi ne wooyu oligo élément indi li mel ni calcium boor ci engrais foliaire yi ci jamono ji nga xam ne gàncax gi mi ngi defar ay fleurs. wante tamit régulièrement maanaam ñu boole sunu programme di ci indi loolu di magnésium ngir dooleel gàncax gi mu mën a tànn lépp luy ferñeent yi nga xam ne dina ko jëriñoo. bi ci mujj nag mooy semaine bu ne ñu topp tool bi xool xob yi nu mu mel xool gàncax gi ak reen yeeg fu mu toll ndegam amul lu ko manqué. Mass Agri moo ñëw nag doon leen jox yii les conseils te di leen tànnal produits yi nga xam ne ñoo gën ci yow sa tool bi. soo ñu soxlaa mën nga ñu woo ci 76 835 74 86.